asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof avant ñuy commencer vidéo bi nag di la ko demander rek dinañ ko lekkoon ci fin vidéo bi muy canal Abdoulaye Seydi bi su fekkee abonné ko si lien baa ngi ci description vidéo bi nga cliquer dem abonné ci ndax mu mën a matal li nga xam mooy 1000 abonnés. vidéo tamit nag si lan lay ñëw muy demande de monétisation nag lu tax ñu siy ñëwaat parce que dafa am ay changements yu ci am te boobu ba léegi wane wuñu vidéo boo xam def nañ demande de monétisation mu ànd ak changement yi boo fàttali ko waxoon nañ la defoon nañ benn vidéo wal na ni YouTube am na lu mu changé fii ci page demande de monétisation bi changement yooyu muy ñaari onglet yi muy indi ci suuf voilà ñaari rek ñoo fi nekkoon muy lan muy soo matalee li nga xamante ne mooy minimum bi ñuy laaj muy 1000 abonnés bii soo ko matal li nga xam ne mooy minimum bi ñuy laaj fi muy 4000 heures da nga doon am possibilité demande de monétisation léegi nag YouTube yokk ci ñaari affaire muy lan il faut canal bi nga sécuriser ko nga validation en 2 étapes mooy nga dugal sa numéro téléphone sa compte Google wala sa canal YouTube ba nga xamante ne même nit bu amee sa email ak sa mot de passe su ci bëggee connecté wu YouTube danaan ko envoyé nañ la benn code ci sa téléphone validé ko soo ko mën a connecté wu léegi parce que ñoom dañoo sonn ci piratage yi voilà ak ci lijjanti compte yi ñuy pirate ak yooyu léegi moo tax ñu yokk ci validation 2 étapes bi muy kuy monétiser ku nekk léegi obligatoire la il faut sa compte nga koy sécuriser loolu dañ ko cay boole muy lu positif ñu indi fii tamit léegi il faut mu nekk compte bi amul benn réclamation règle de la communauté loolu tamit ba léegi yenn na maanaa voilà muy règle de la communauté mooy nga dugal vidéo yoo xam ni maanaam dafa tegginewul si wàllum gis wala ci wàllum dégg voilà li nga ci dugal ci vidéo bi daal tegginewul te mu nekk loo xam ne surtout mu garaaw ba am ne xale yi waruñu ko gis surtout loolu su ko defee nag YouTube bu ko détecté leen boppam mën na la indil mën na ko supprimer defal la avertissement su dee ay nit ñu bëri ñoo ko signalé itam YouTube dañ koy vérifier suñ ko vérifier gis ne li ñu signalé noonu la mën nañ ko supprimer defal la avertissement yooyu nag soo ci amee benn xam nga ku ci am ñett ci lu manqué 90 jours muy juróom-ñeent fukki fan wala muy ñetti weer soo ci amee ñett si diggante ñetti weer dañuy tëj canal bi léegi nag soo ci amee benn kasa rek léegi dootoo mën a envoyer demande monétisation fii ak boobu dañul te pour mu dañul foofu moom ñetti weer moo tax kon loolu gars yi ngeen ci bàyyi xel baax a baax léegi nag su fekkee condition yëpp réunir nga ko muy matal nga 1000 abonnés jëm kaw matal nga 4000 heures jëm kaw valider nga chaîne bi amoo benn avertissement règle de la communauté ci nga yëpp dañuy verte waaw bu yëpp verte xamal ni normal na léegi boo fekkee dugg nga fi nag am bu bule rek matut voilà loolu la léegi bu yëpp matee lu ñuy def nag mooy envoyer demande monétisation léegi fii ngay ñëw nga cliquer s'inscrire waaw boo cliquer s'inscrire mu indi la tableau bi lu mu fi def ñetti partie la demande de monétisation partie bu njëkk bi mooy contrat bi nga xam ne moo la lënkale ak YouTube moom ngay accepter soo accepté contrat bi maanaam da nga koy signé noonu la signé contrat boo xoolee sa symbole bi ñu defal benn këyit ak ku yor crayon di bind. deuxième étape bi mooy da ngay ubbi compte AdSense su dee amoo ko woon ubbi compte AdSense bi nag foofu la ñu bëri di amee problème parce que day am ñoo xam ne seen compte mës nañ ko connecté ci appareil ku am AdSense wala ku am AdSense mës a connecté wu seen appareil ñu ubbi AdSense na la amoon nga compte ba pare wala indi la ay jafe-jafe loolu ngeen ciy bàyyi xel parce que AdSense dañuy tere comme ñaari compte boo koy am jëm kaw il faut nga def système ba duñ ko détecté bu ñu ko détecté dañ koy bloqué loolu mooy indi jafe-jafe yi voilà léegi mu des bi ci suuf mooy lan bi yow doo demande doo cliquer doo def dara soo accepté conditions yi signé contrat bi ubbi compte AdSense dinañ la wax xaaral fii ak benn wala ñaari fan ñu vérifier ba xam amoo beneen compte wala yu demee noonu bu ñu vérifier gisuñu dara ñu accepté ko sa compte bi pare automatiquement da ngay dugg rek gis 3e étape mi ngi en cours 3e étape bi nag mooy aali kala ju mag ji mooy lan parce que mooy étape bi ñuy vérifier vidéo yi nekk ci sa chaîne bi yëpp suñu vérifier vidéo yëpp gis na vidéo yëpp dëppoo na ak seen ay règlement su ko defee ñu accepté monétisation bi nga commencé nag monétiser léegi nag processus boobu nag yëpp dinañ la ko defal vidéo incha allah vidéo tey bi mooy demande monétisation bi bu ko defee ba fii nekkee en cours mi AdSense bi ñu bàyyi noonu suñ ñëwee gis ñu accepté AdSense bi ba 3e étape bi nekk en cours muy dañuy vérifier vidéo yi suñ ci duggaatee fekk muy vérifier dinañ def vidéo woon leen 3e étape baa ngi en cours léegi leen nag AdSense bi gaaw nga demande AdSense nee naa xaaral après ñëw dugg rek
gis ñu accepté AdSense bi ba 3e bi nekk en cours léegi-léegi 3e bi nekk en cours ñu accepté monétisation bi waaw boo ko defee ci biir semaine bi léeg-léeg nga def ko tey comme tey nekkoon lundi ma lancé ko tey suba nekk mardi nga ñëw dugg pour xool ba xam 3e étape baa ngi cours nga ñëw fekk ñu accepté monétisation bi xam ne 24 heures sax des fois du ko matal du ko passé loolu tam day am léeg-léeg mais lu ci mën di am dinañ ci dugg defal leen ko étape par étape ba buñ accepté monétisation bi li nga war a def ak yëpp di nga ko war a defee incha allah rabbi léegi lu ñuy njëkk a def fii la ñuy njëkk a cliquer démarrer muy dañuy conditions yi nga xam ni mooy yi nga consulter les conditions d'utilisation du programme partenaire léegi ñu cliquer fii démarrer soo cliquer démarrer conditions yi nag su dee mën nga lire français li gën mooy nga lire conditions yi yëpp comprendre nga voilà conditions yi si lañ lay defar règlement monétisation bi expliquer la en résumé. léegi nag page bi lan ngay def da ngay défiler ba ci suuf soo défiler ba ci suuf mooy conditions yi ñu la tegal ak fay mi ñu lay fay nga ne d'accord nga léegi nga signé fii ngay cocher j'accepte les conditions d'utilisation du programme partenaire YouTube nga ne man kat nangu naa programme bi YouTube teg fii pour man ak moom ñu nekk partenaire pour ma mën a gañ xaalis d'accord naa li fi YouTube wax nga cliquer nga cocher fii voilà soo cliquer cocher c'est la accepter le règlement soo ko ubbeeku yi nga soo ko coché wul suñ ko dindee gis nga dafay dem doo mën a cliquer fii pour avancer waaw il faut nga accepter condition moom par la force nga cliquer fii accepter soo cliquer accepter léegi lan ngay def nga ñëw fii cliquer accepter le règlement gis nga moo ngi koy vérifier mais bii moom toujours day jàll sans problème parce que bii règlement la rek voilà gis nga accepté na règlement bi jàll na mu def na étape 1 terminé verte na léegi étape 2 moo si topp étape 2 mooy lan inscrivez-vous à Google AdSense maanaam fii ngay créer compte Google AdSense léegi ñu cliquer fii démarrer boo cliquer démarrer tableau bu ndaw bii day ñëw tableau bu ndaw bii nag lu am solo la lu mu lañ defal daf ñu defal possédez-vous un compte AdSense mu ne ndax am nga compte AdSense ba pare parce que comme dañuy tere coupe bi ñaar moo tax mu lay laaj question la fiy poser léegi da ngay cliquer ci question bi soo cliquer ci question bi léegi ñetti réponse dina génn nga def réponse bi dëpp ko sa cas réponse bu njëkk mooy lan mooy nga ne waaw am naa compte ba pare oui j'ai déjà un compte su dee am na compte AdSense boo am ba pare même bu dee compte AdSense bi nekkul ci adresse email bii ngay demander monétisation mën nga ko cee relier waaw loolu du si dara. deuxième réponse bi suuf muy non je n'ai pas de compte nga ne déedéet man awma compte AdSense bu boobaa fekkee amoo compte AdSense fii ngay cliquer nga créer compte su dee am nga ba pare fii ngay cliquer nga relier sa compte boobu nga am ba pare su dee da laa wóorul par exemple tey yow compte bi dañ la kaa joxoon daal rek wóorul la ba xam am na AdSense ak amul musoo ko vérifier nga cliquer fii je ne sais pas maanaam wóoruma voilà boo cliquer wóoruma moo nga cliquer su fekkee da nga cliquer wóoruma YouTube mooy vérifier email bi ndax am na AdSense wala am ko su dee am na da lay yóbbu étape bi pour nga relier sa compte su dee amul nag étape bi la lay yóbbu pour nga créer compte voilà moo tax bu la neexee mën nga fekkee amoo bu la neexee mën nga cliquer je ne sais pas su la neexee mën nga cliquer awma comprendre nga benn la rek voilà exemple ñu cliquer je ne sais pas comme wóoruñu ba xam email bi am na compte wala amul compte ñu cliquer ko suñ ko cliquer gis nga mu defal nu vous ne pourrez posséder qu'un seul compte AdSense benn compte AdSense kese nga mën a créer en cas de doute recherchez un email envoyé par AdSense depuis l'adresse AdSense replay maanaam su fekkee dalaa wóorul ndax am nga ak amoo demal sa boîte Gmail ngay vérifier ndax jot nga email bu bàyyeekoo ci mi ngi ni AdSense no replay soo ko gisee rek am nga compte waaye loolu yëpp jaru ko mën nga cliquer fii continuer soo cliquer continuer gis nga da lay indilaat ci email bi nga xamante ne moo nekk ci compte bi loolu lu mu ci jublu su fekkoon tey da nga am fi ay adresse email yu bari nga am 3 comptes yu bokkul ay email ñoom ñëpp ñu feeñandoo fii léegi bi nga ci xam ne daa am AdSense moom nga war a cliquer pour relier ko ci compte bi comprendre nga mais comme benn compte bi rek moo fi nekk benn bi la ñuy vérifier ndax am na AdSense wala amul moom la ñuy cliquer utiliser wuñ beneen compte soo utiliser tam ba léegi bii bu feeñee te fekk da ngaa bëgg a monétiser chaîne bi ci beneen compte AdSense compte boobu nekk fii ngay utiliser un autre compte ngay def cliquer voilà mais compte bii lañ bëgg a li créer AdSense fii la ñuy cliquer buñ ko cliquer ji nga mi ngi dem ci création compte AdSense bi voilà les création compte AdSense mi nga turu sa turu chaîne moom lay bind fii ci kaw sa email mu toppal ko ci voilà léegi nag li nga xam ne bu njëkk ba moom nga daan def moom léegi ñoom ñoo koy def automatique muy sa lien chaîne moo nekk nii
yaa ko daan jël nga ñëw coller ko fii nga léegi mënoo koo dindi mënoo ko bind automatique la voilà. léegi ñëw exploiter tout le potentiel AdSense. Oui, je souhaite recevoir une aide personnalisée et des suggestions d'amélioration des performances. wala nga ne non je ne souhaite pas recevoir des aides personnalisées maanaam ndax nga bëgg nga YouTube di la envoyer ay mail yoo xam ne daal da lay jàppale ci nga gën a xam AdSense ak ni ngay doxalee nga ne waaw parce que toujours luy jëriñ la wàcc ci suuf. fii nag étape bi c'est très important waaw jëlal sa bu ko yàkkam ne nga jël sa temps nga choisir fu baax lu tax parce que pays la lay demander nga choisir ban pays la AdSense nekk wala ban pays nga bëgg mu nekk. nekkul ni Sénégal nga nekk rek Sénégal ngay def par la force déedéet mën nga nekk Sénégal def Abidjan wala nga def Paris wala nga def Londres wala nga def Banjul fa la neex l'essentiel nga bàyyi ko xel bu baax pays bi ngay choisir fii après bu ñu accepter AdSense bi mënoo ko modifier. Deuxièmement adresse bi ngay def ci AdSense bi il faut mu nekk ci pays bi. Troisièmement soo demee boo war a fayee ko xaalis banque bi compte banque bi nga ciy def il faut compte banque bi nekk ci pays bi ngay def fii loolu moo tax pays bi am solo pays boo xam ni amoo fa adresse mënoo fa am adresse mënoo fa am compte banque bu ko dugal fii waaw dugalal pays boo xam ne même boo fa nekkul am na koo fa xam koo xam ne boo defee adresse am dinañ la fa envoyer sa courrier parce que après dafa am lettre bu ñu la war a envoyer pour nga valider AdSense bi te lettre boobu lettre buy jaar poste lañ koy def même boo fa nekkul naam ko fa nekk koo xam ne adresse am mën nga fa jot courrier. kooku ku fa nekk tamit compte banque am mën nga ko dugal ci AdSense wala yow dëkk boobu même nekkoo fa mais am nga fa compte banque wala am nga fa adresse bu mën a jotee lettre waaw comprendre nga mi ngi mel ni koo fekkee da nga nekk immigré boo xam ni yaa ngi yaabante par exemple diggante France ak Sénégal chaque ñetti weer nga ñëw Sénégal demaat France loolu bu la neexee mën nga def sa résidence bi nekk Sénégal bu la neexee mën nga def sa résidence bi nekk France parce que comme ñaar yëpp doo fa gëj te mën nga fa jot lettre te fu si nekk tam mën nga fa ubbi compte banque bu mën nga def fu la neex. mais bu dee Sénégal gi dañ ko toog génnoo ko defal Sénégal su dee France nga nekk génnoo ko defal France comprendre nga voilà noonu la léegi ki ñu koy ubbil moom fii la nekk Sénégal léegi lu ñuy def dañuy dem wëri Sénégal wàcc ci suuf voilà dem ci S yi S gis ñu ko foofu de S waaw mi ngi nii Sénégal moo ngi nii ñu choisir di nga pays ou territoire Sénégal dugg na bi ñu choisir pays bi automatiquement condition AdSense moom tam ubbeeku voilà condition bi moo nekk nii bu fekkee mën nga lire français nga lire ko ba mu jeex na nga comprendre de toute façon nga lire ko nga ñàkk ko lire moo ci yem il faut nga accepter ko sinon doo mën a créer compte voilà gis nga ñu cliquer fi accepter conditions yi def nag créer un compte voilà. voilà léegi compte bi créé wu na voilà léegi lan la ñuy demander gis nga tibb compte bi particulier la bu fekkoon léegi compte bi ngay créer nii da nga koy créer entreprise la lépp ci turu entreprise noonu nekkul sa tur boobu turu entreprise la soo ñëwee fii gis nga fii ngay cliquer nga def entreprise mais bu dee comme man la may créer compte boo xam ne particulier la particulier bi laay bàyyi comprendre nga voilà léegi bu ñu wàccee fii nga ñëw fii nom et adresse fii ngay dugal sa tur comme ñu bind tur bi fii. voilà fi ñu def nom fi ngay bind tur bi ak sant bi bu fekkee dañu ko séparer defal la fi prénom ak nom fi ñu bind prénom nga bind tur bi fi ñu bind nom nga bind sant mais bu dee benn champ rek moo fi nekk ñu def nom tur bi ak sant bi nga fiy boole. léegi ligne d'adresse 1 ñu bind fi xam nga fii defal na ligne d'adresse 1 ligne d'adresse 2 loolu muy tekki rek mooy adresse bu dee daa gudd soo ko bindee fii ba mu sës te jeexul nga ñëw eggali ko fii mais nekkul obligatoirement da nga war a bind fii nga bàyyi ko xel. su dee adresse bi ngay bind yëpp xaj na fii bu la neex nga bi yemale ko fii léegi ñun boîte postale bi lañ koy defaral pour en cas lettre bu fa ñëw mën ko jot facilement léegi ma def ko Golf Sud voilà mën nañ ko defal Golf Sud rek voilà yem foofu parcelle Golf Sud parcelle voilà fii ma def ligne adresse 2 bi ma ñëw def fii BP muy boîte postale bi pour mu mën fa jot courrier am 26 727 voilà def espace léegi daal fi yokk numéro téléphone am après dinaa ñëw modifier point pour comme confidentialité pour nga fi def numéro téléphone am nii wala mën naa fi def
exemple sama numéro 77 831 91 39 waaw pour wane rek voilà. lii nag nekkul yow moom ngay bind sa adresse yi say adresse sa adresse bopp boo mën a jotee courrier nga fay def nga bàyyi ko xel voilà. ki may defarloo compte bi fi mu dëkk peut-être mën na am courrier du fa mën ñëw moo tax ma defal ko sama boîte postale te boîte postale bi bu ci courrier am ñëwee dafay fay waaw. loolu boo bëggee xam nañ koy defee da ngay seetaan vidéo bi ma defoon comment récupérer votre courrier AdSense waaw. boo tàppee loolu comment récupérer votre courrier AdSense boo bindee loolu ci YouTube nga teg ci en wolof vidéo bi ma defoon dina ñëw ci kaw boo ko cliquer seetaan di nga comprendre lu tax ma defal ko boîte postale bi voilà. léegi code postal yi ma defal ko fii code postal mi ngi nekk 14000 voilà. léegi ville bi Dakar voilà. léegi numéro téléphone bi ba léegi ma defal ko sama numéro téléphone voilà. li tax ma def sama numéro téléphone wax naa la ko nag damay bañ def numéro téléphone borom compte bi muy nekk publiquement tey comme information bëgguma koo nëbbu bëgguma crypté damaa bëgg rek li may def leer pour ñi koy suivre mën a xam mu comprendre moo tax ma def sama numéro téléphone comprendre nga ak sama adresse. su ma ko defaree ba pare nag ba AdSense bi ñu accepté ko damay ñëwaat ma modifié ko defal ko nag ay information boppam voilà. mais pour bañ a def information privée am ñu koy gis moo tax ma def ko. li ci am solo li nga war a jàpp lan la mooy fi ñu bind noor fi ngay bind sa tur ak sa sant fi ñu bind ligne adresse 1 ak ligne adresse 2 nga séparé fi rek sa adresse nga bind fii genn wàll nga bind fii genn wàll mais du obligatoire ligne adresse 2 du obligatoire nga bind fi dara mën nga jël lépp nga bind ko ci kaw. par exemple lii nii mën naa ko dindi voilà pour war la rek nii du si jotewuñ dara voilà. bu la neexee nga bind lépp ci kaw nii si benn ligne parce que xaj na fi su fi xajee nga bind lépp voilà. ligne adresse 2 nga bàyyi mu vide voilà. ligne fii nga xam ne mooy code postal nga bind fi zone bi nga nekk code postal bi fi nga def adresse bi code postal bi lan la nga bind ko fii. sa code postal soo ko xamul da ngay tàppe ci YouTube vidéo bu ma defaroon code postal boîte postale en wolof voilà. waxoon naa lan mooy différence code postal muy lii mooy code postal lii mooy boîte postale waaw. dañoo xaw a nuroo te bokkuñu am na différence nag code postal ak boîte postale. boo seetaanee vidéo boo tàppee ci YouTube code postal boîte postale teg ci en wolof vidéo bi ma defoon dina ñëw si kaw boo ko seetaanee di nga comprendre lan mooy seen différence. non seulement di nga xam tam nan ngay demee ci internet zone boo mën ci dëkk Sénégal nan ngay wëree ba xam foofu code postal bi lan la muy lii. soo xamee code postal ba pare nga ñëw nag sooy dugal sa AdSense nga dugal fii sa code postal après nag ville bi nga nekk tamit nga tàppe ko fi ñu bind ville sa numéro téléphone nga ñëw bind ko fii voilà. léegi nag fii nii ligne adresse bii ngay def nii fii ngay def sa adresse numéro téléphone bi ma fi yokk doo obligatoire de lii tax ma yokk ko fi mooy par exemple boîte postale bi nga xam dama ko bi nit ñi dafa jaarale seen ay courrier dama demandé nit ñi ku def sa adresse ba pare nga yokk sa numéro téléphone pour bu ko defee courrier bu ñëwee day yomb pour ma xam kan moom courrier bi sinon lettre yëpp dañuy ñëw tur yi mooy wute mais yëpp dañuy am même adresse. léegi boo ko defee nag tur yi soo ko dugalee ci AdSense si WhatsApp bi di ko wër su dee am na ñaar wala ñett ñu bokk même tur ñett ña koy feeñ doo xam kan moo si moom courrier bi moo tax ma demandé woon ñuy yokk numéro téléphone moo tax rek ma dugal ko nii mais lii nekkul loom dafee war a nekk voilà comprendre nga pour ñu bañ a nit ñi bañ ko nit ñi bañ a def seen adresse bopp war def seen numéro. léegi nag am na njariñ bu mu am waaw njariñ bu am solo tax ma def ko fi dafa am lu tax mooy bi ma ko fi defee pour ñu jaar ci boîte postale bi moo mën leen a ràññale mais ginnaaw gis nañ ni même am nañu ko def jaar ci boîte postale bi seen lettre ñëw ñu tombé ku baax nekk ci poste ba kooku woo gis ci numéro téléphone woo leen téléphone ne leen am na lettre bu fi nekk ci poste bi kat yaa ko moom. kon loolu lu muy tekki kon bàyyi leen ko xel bu baax bu ngeen bindee fii seen ligne adresse 1 bi seen adresse ba mat ñëw leen ci 2 bi fii ngeen bind fi seen numéro téléphone même bu ngeen fi bindul dara voilà. par exemple soo defoon fii par exemple Thiès par exemple Thiès Nord exemple kase fekk yow loolu nga jàpp mooy adresse nga yokk ci quartier Daouda Sarr léegi ligne 2 bi ñëw nga bind fi sa numéro téléphone kase waaw. parce que mën na ñëw ci poste ba ñoom xamuñu sa kër fu mu nekk pour ñu indi ko mais kenn xool gis fii sa numéro si waa poste mu woo la ne la am nga fi courrier waaw comprendre nga j'espère que leer na voilà. bu leerul tamit commentaire yaa ngi fi après boo bindee dinañ ci ñëw suñ ko gisee te am temps dinañ ñëw ñu répondre incha allah rabbi. léegi boo bindee adresse ci AdSense ba pare lan ngay def nga ñëw fii nga def valider gis nga YouTube léegi
lu mu ñu wax daf ñuy AdSense lu mu ñu wax daf ñuy rediriger waat yóbbuwaat YouTube kon YouTube la jóge woon waaye léegi ngay xaar page YouTube bi day ubbeekuwaat fii voilà. xaar mu chargé voilà léegi gis nga lu mu ñu defal nee nañu AdSense bi mi ngi en cours fii moom automatiquement lay def terminé fii nag dañuy vérifier ba xam email bi amul beneen compte ba pare wala amul compte boo xam ne dañoo lëkkaloo comprendre nga voilà du rek day am compte kase de mais su amee compte bu mu lëkkaloo tamit mën nañu jàpp ni ki moom YouTube bi moom AdSense boobu su boobaa dañ naan ko amul droit utiliser ñaari AdSense utiliser sa compte boobu moo tax day leen bàyyi xel bu baax seeni compte YouTube ci ban appareil lay connecté loolu day leen ko lijjanti bu baax a baax lu am solo la. léegi comme bi nga en cours nag lu ñu mën def mooy fii étape 3 bi moom automatique la amul loo fiy def su AdSense accepté fii compte AdSense ba mu jàll YouTube détecté ko day def fii terminé comme ni mu ko defee fii mu verte terminé bu verte lay bind fii automatiquement fii daal di nekk en cours bi tamit moom mën na tardé benn ñaar ba ñetti fan ça dépend bu fekkee vérifié nañ ba pare da ngay dugg gis ñu defal la sa monétisation activé nañ ko page bi yeneen moo fi ñëw information monétisation su fekkee nag ci beneen cas boo xam ne ñaanaluñ la ko mooy dañ ko rejeté li ci ëpp muy réutilisation continue su boobaa soo duggee da ngay gis ni rejeté nañ ko defal la réutilisation continue defal la fii ak weer nga soog nga mën a toogaat defaat demande ci diggante weer boobu nga defaraat canal bi dindiwaat vidéo yi nga xam ne ñoo tax nga am réutilisation continue léegi kon lu ñuy def mooy dañuy patienter fii ak suba wala ba ginnaaw suba bu fekkee ni en cours bi jàll na mu def terminé bii nekk en cours wala mu def wala ñu accepté monétisation bi dinañ ñëw nag defaat ci beneen vidéo wala nag li ciy topp nan nga koy defee incha allah rabbi kon ñu ngi lay remercier ci seetaan bi nga doon seetaan di la jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf.